mooy bésub Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam gannaaw bu ñu sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul suñu yaakaar tey ak ëllëg di ñaanal bu baax sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér naka noonu la ñuy ñaanal suñu sëriñ bii ñu fekk si fii muy sëriñ Fallou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou yàlla na yàlla guddal fanam te may ko wér gu yaram mook ñim ko àndal ñëpp bu ngeen gisee lii xam ni li xaw lu rëy la ndax li xaw lu rëy mooy waa kuréelu fàttaliku julli géej gi bi nga xam ne Adja Sodou Xama moo ko jiite ci ndigalu sëñ Mountakha Mbacké Adja Sodou Xama moomu moo yónnee ay teraanga yu rëy ci bisub gàmm bii ngir siyaare ko sëriñam bu baax bii di sëriñ Fallou moom sëriñ Souhaïbou mu ngi ni toog ba mu ko defee ñu woote indi délégation boo xam ni maa ngi ci ànd ak sëñ Fallou Fall mii nga xam ni lépp lu jëm ci kër ga moo ko yor maa ngi ko ànd ak Serif Adramé mii nga xam ni lépp loo xam ni mooy bras droit Adja Sodou Xama ci moom lay jaar ànd ko ba tey it sëñ Fallou mii nga xam ne moom it daa bokk ca jëwriñ ja mu ne bu ngeen demee na ngeen ma waxal sëriñ bi balaa boobu soxna yi ñu àndal Adja Aram Kébé ngi ni toog moom mooy jëwriñ yi di jàmbaar lool ci kuréelu ju géej gi ànd ak Adja Absa Galas ak ñi si des ñëpp ñu toog mu ne bu ngeen demee ca sëriñ ba na ngeen ma ko nuyu te siyaareel ma ko bu ngeen demee ca sëriñ ba ne ko keroog bi ma ñëwee fii ci kër gi wax ji sëñ Mountakha wax ci moom daf maa def aal ba tey wax ja day dugg sama nopp ñu ne ko wax ja lu mu ne bi ñu toogee ñëw mu ne sëñ Mountakha ni ko dama la soxla ca kanamu sëñ Fallou Souhaïbou na nga fa dem ndax la ma lay wax ca kanamam laa koy waxee keroog bi ñu ñëwee fii ñu recevoir ñu dugg ca biir sëriñ bi daal di ñëw toog bi ñu toogee ba Cheikh Ibrahima Mbacké daal di woo sëñ Mountakha en direct da ko def haut-parleur ñëpp a ngi toog sëñ Mountakha nuyoo di mu nuyoo daal di waxtaan ak rakam ju baax ji sëñ Fallou Mbacké ñoom ñaar ñoom lu ñu déyante mu ni li mu leen bëggal xamal mooy bis nekk tey kuréelu fàttali ko julli géej gi teg naa ko ci loxo sëñ Fallou moom sëriñ Souhaïbou ni ko daaw yow laa defoon imam bi waaye ren yaay jëwriñ ji yaay imam bi Adja Sodou nag nee na li ko jaaxal ci loolu li ko yóbbu aal mooy li sëñ Mountakha Mbacké ne Sodou Xama mun ko Mbacké mun ko ba ngeen tàmbalee julli géej gi ba tey yéen a ngi soog a dog xàll bu jëm ci yàlla sunu borom nee na loolu daf ma def aal ndax fanweeri at ak ñaar maa ngi koy liggéey ci julli géej gi musuma dégg loolu bi ma ko tegee ci loxo sëñ Fallou moom sëñ Souhaïbou ca la ni ma yéen a ngi soog a dog xàll bu jëm ci yàlla sunu borom kon alhamdulilahi rabil alamin kon sëñ Mountakha mi nga xam ne moom jubóo naag maamam ja te lu mu nee na lu mu def dëkk te ca am ndigal sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ñun de soyunu ndax keroog bi ñuy wax naa la fii ñu la sëñ Fallou moom sëñ Souhaïbou day liggéey boobu liggéeyam la damay wax ni la xale di wax naan borom gaal gi jël na gaalam loolu moo am sëñ Fallou Mbacké bu jiitee kuréelu julli géej gi ba pare doon jëwriñ ja dañu xam ne maamam nag moo julli woon ca géej ga te fii ci région de Cap-Vert amul kenn ko fi tudd xam ne boo tuddee sëñ Fallou moom sëñ Souhaïbou du ko xam ngir lan wax naa ni ngir bëgg yàlla ak bëgg yonent bi ak nekk ca la maam ja nekkoon Baye Madior sama baay baax bi daan naa dégg mu naan sëñ Fallou Mbacké bu ko neexoon doon multimilliardaire bu dee xaalis lay wut ma ne ko papa lu tax mu ne ma lee pàkk bi ma am fee day bu ko defoon ay cité loué ko comme ñi nit ñi def kon dina demee neneen waaye nag comme yàlla lay wut ak yonent bi ak sëñ Souhaïbou Mbacké di baayam nii rek lay mën a def sëñ soxna Sodou nee na wax ji mu gudd mu gàtt mi ngi lay gërëm di la sant te ni nga ko ñaanee noonu la lay ñaanale nee na yàlla nañ ci dajeeg tawfeexu sëñ Touba yàlla nañ ci dajeeg tawfeexu sëñ Mountakha Mbacké te keroog fii bi sëñ Mountakha waxee ba pare dafa ñu la téer rek sëñ Fallou téer rek nga xam ne moom xam ne lépp xamante ngeen kon Mbacké ñu ngi lay nuyuwaat di la siyaaraat wax ji lu mu bari du weesu yu baax yi rek du weesu yaa baax yàlla na nga fi yàgg yàlla na nga wér yow daal na nga xam ni julli géej gi ñëpp ñu ngi sa gannaaw Adja Sodou Xama nee na xamatul mënatul gisatul lépp teg na ko sa loxo boo ne ko jaaral fii mu jaaral fii boo ne ko bàyyil mu bàyyi amul dara lu muy décidé bépp bant bu mu yëkkati balaa mu ko yëkkati dina ñëw ne sëñ Fallou lii lu ci sa xalaat loolu la waxoon kaddu yi lu mu gàtt bu ñu demee nañ ko ci dugal xam nga tey jii la ñuy ñaanal Baye Madior teg Baye kër Baye Ibra waaye dafa maa woo ni ma munoo ñàkk dem kër sëñ Souhaïbou ndax Baye Madior mooy sa baay xëy na da nga ci xam loo xam ne ñu bëri duñ ko ci xam waaye comme kenn du wax xam lépp wax lépp foofu laay mën a yem Cheikh bu baax bii Cheikh Mansour Diouf di ko siyaare bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah
alhamdulilah ala kulli xaal ñu ngi sant yàlla bu baax di ko santaat moom ñu ko yellool di ko tuubal te fas yéene koo jaamu bu génnul liggéeyal Serigne Touba ba àjjana barkeb Serigne Fallou moom Serigne Chouaïb moom Serigne Touba waaw ñu ngi sant yàlla bu baax rek waa ci bis bu tedd bi ak jëf bu tedd ji te yaatu sëñ bi moom xolam sedd na ndax li tax ma xam ne xolam sedd na mooy teraanga yi dafa bëri waaye teraanga yi li muy bëri dañ ko cee booleel li nga xam ne bu doon moom dong la doy na ko teraanga muy alxuraan rawatina ñu defal ko ci waxande léegi nag rawatina barab bii ñu ko fekk ndax barab bii barabu alxuraan la jaayante it moo tax mu samp ko ndax bi mu koy samp ñu doy waar a fi nekkoon ay samba booye ngi fi woon ay mala yoo xam ne lislaam bugg ko ngi fi woon ñu am tur wuñ ko doon woowee kenn bugg fee ñëw sëñ bi di fi ñëw bu xëyee di ratu bu xëyee di bale bu xëyee di tame di koccal ba tey mu mel nii loolu lépp nag mu def ko ci ndigalu wéy juróom ju tedd ji Serigne Chouaïb ndax moo ko newoon kat del tàmbali rek may yeggale te ba mu ko koy wax fondation bu rëy la tiim joxoñ ko mu ñëw fii Dakar tàmbali loolu te xam ne bàyyam bu tedd bi dina ko yeggale waaye li ko gën a yokku mooy wax gi ko sëñ Saaliwu newoon sa gàmmu faneen lu muy baax rawatina Touba te gàmmu Ndakaaroo ko gën loolu moo tax gàmmu gi mu koy defe fii kon yu bëri daje ci ndigalu sëñ Saaliwu ndigalu sëñ Chouaïbou ak màggal alxuraan bi nga xam ne amul lu dul moom tey bu demee dem ba sëñ Touba fekk si ko ci ndax sëñ Muntaxa mooy sëñ Touba ne ko li tax kat wala li nga xam ne bokk na ci li tax ñëpp xam sëñ Touba tax ñëpp yéemu ci sëñ Touba mooy julli ci géej gi ndax loolu moom kéemaan la ci ñëpp te bokk na ci li tax ñëpp xam ko loolu teg nañ ko sa loxo ndax dara waralu ko nag lu sëñ Touba dara wal woon mu def ko it lu dul wéetal yàlla ak yonent bi ak alxuraan ñu jël lépp teg ko ci loxoom mu ànd koog ñun njabootam ji nga xam ne dañ cee fas yéene ànd ak moom ba mu jeex ba julli géej gi fu mu mosoon a àgg dina àgg fu ko raw nga xam naa tant que mi ngi nekk ci loxoom day yokk rek day gën a yokk rek kon ñu wax soxna Sooda ne ko sëñ bi mbégteem ci moom ma nga tàmbalee ba mu ko boolee ci liggéey bi waaw ndax sëñ moom ku mu liggéeyal sëñ Touba ak ku mu dimbali dong lay wut ku wut koo dimbali nag ku ñëw ne la dimbali ma da lay dimbali waaw kon mi ngi sant soxna Sooda bu baax ginnaaw bi mu santee sëñ Muntaxa di ko ñaanal xéewal yi mu fi indi yàlla na ko sëñ Touba gis nangu ko teg ci loxoom ful ko tegal ko ci loxoy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi moom bis bi ndax mu làq ngërëmul Rasulullah ak ngërëmul yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñun tam kontaan nañ trop ñu ngi bég trop ci soxna si waaw ndax bég nañu ci moom ndax li mu def suñu kilifa gi waaye xaw naa koo sax ñee ndax xam naa la ko ciy fekk waaw ndax man xam naa bu baax a baax li ko ciy fekk waaw ndax Serigne Fallou moom waaw day kenn daal waaw day kenn koo xam ne macha allah wax baaxul bu dul wax ci tam baaxul waaye moom na toog fu mu toog di wax amin rek te jàpp ne liggéeyam moom ci sëñ Touba man jàpp naa ne mat na bi mu agsee ci sëñ Fallou mi ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp di bàyyee kàddu bi nag maa sëñ bi lu mu ci yeggale mu yeggale ko ci jërëjëf arkalla di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér délégation bi nga xam ne it moo bàyyi ko ci soxna Sooda Xuma ñu ngi leen di dalal jàmm fii fi daara Serigne Chouaïbou di leen xamal ni rek seen kër ngeen ñëw waaye bi ngeen egsee fekk ngeen sëriñ bi comme ni mu ko waxee léegi mi ngi ànd ak cheikham bi di Cheikh Mansour Diouf mi ngi ànd ak tam njabootam gii nga xamante ne gii gis ràññee nañ ci sëñ Mor Mbacke sëriñ Basirou Mbacke sëriñ Maam Khadim Mbacke waaye tam jëwrinam tam mi ngi nii di Cheikh Yabal dend ak tamit jëwrinam tamit sëriñ Soosa Ndiaye ànd ak soxna Maram Gueye ñoo ñëpp di njabootug sëriñ bi di ñoo xamante ne ñi sëriñ bi moo ma wax ci làmm ñi boppam nee naa leen présenté kuréelu julli géej gi moo waral ma doxalee ko nii kon ngeen ràññee leen bu baax xam ne yéen ak ñoom yéen a yem sëñ Babacar ñu ngi lay siyaare bu baax a baax xam naa dañ doon présenté noonu délégation bi rek bu ko defee nag ñu jëm nag ci kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ bi rotal bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi fi daje yëpp mbooloo mi jóge ci soxna Sooda rawatina mbooloo mi jóge ci soxna Sooda Xuma yóbbante ci moom sëriñ bi nee na mi ngi leen di yóbbante ci moom di cant kaddu yi cant ngërëm ak ngërëm ci guddi gi rek laa doon woo sëñ bi ci guddi gi rek mi ngi doon woo sëñ bi ba jottale ay ci gàmmu gi di ko jottali ay kaddu ci gàmmu gi booba tey dama fa taxul ma dem ndax boobu ba léegi taxutoon mu dem fa ndax ñàkk a toog gi sëñ bi tëju woon ne sëñ bi tëju woon yóbbante naa ci moom waaye yóbbante na ci moom mal ko ne ko damaa waroon a ñëw xamal ko ne ko dafa waroon a ñëw ndigalul gàmmu yeesalaat ndigalul gàmmu gi xam naa lañ fa bàyyi woon rek lañ fay fekk nee na xam na ni lañ fa bàyyi woon rek lañ fay fekk murit bi yeesal ndigal waaye murit moom day yeesal ak ndigal ne ko nag bu gàmmu gi jàllee mu ne sëriñ bi bu gàmmu gi jàllee ndigal lan nu joxoon ndigal lan ñu joxoon ak soxna Sooda Xuma man ak soxna Sooda Xuma ci lañ jëm ca lañ jëm yéene ko doxal ni nga ko bëgg te fas yéene koo doxalee nan ko bëggee soxna si nag soxna si nag sëñ bi seeral na ma ci moom sëriñ bi seereel na ko ci moom kàddu yi ngërëm kaddu yi ngërëm xamal na ma mooy kan xamal na ko it ni soxna Sooda mooy kan na ma pëstee ko wax na ko pastéefam waaye ak taxawaayam ay at yu bari ci ay at yu bari ci liggéey bi mu koy liggéeyal ci liggéey bii mu koy liggéeyloo li ma waxoon lépp it lim ko waxoon lépp it jëm ba daaw ak ren diggante daaw ak ren loola rek laa gis si sëriñ bi nee na loolu rek la gis ci moom ñu koy doole sant kon ñi ngi koy dollee sant ñaanal te di ko ñaanal suñu yéene ci sëriñ bi li mu yéene ci sëriñ bi wasilaam ci wasilaam ñu suñu Abdou Karim muy sëriñ Abdul Karim dafa njort yàlla defal ko ci lu kawe ak njortam may ko fan wu gudd ak ku wér ba lim yéene lépp yàlla defal ko ko amiin ñu ngi ànd ak moom ci lépp ñi ngi ànd ak moom nag ci lépp raay yi ma mu indi nag teraanga yii nag nga xam ne indi na ko fi baax sëriñ bi nee na xolam sedd na ci bu baax rawatina alquranul karim jii mu ci boole ñu cee jël ab téere daf cee jël ab téere def listixaar ci mbiram def listixaar ci mbiram alxuraan tontu na alquran tontu ko alxuraan boo ko laajee rek mu wax alquran boo ko laajee rek mu wax la tontu la dal sama xel bu baax nee na tontu lim gis ci alquran léegi nag dal xelam bu baax a baax a baax ñu gën a rafet ba kon nag soxna Sooda na gën a rafetal njortam soobu ci liggéey bi te soobu ci liggéey bi rek waajal bés ba te waajal bés ba rek yéene lépp aw yoon fas yéene lépp aw yoon tegu ci ni ko sëñ bi bëgg tegu ci ni ko sëriñ bi bëggee julli gi ndax julli gi Cheikh Mansour wax na ko léegi Cheikh Mansour wax na ko léegi ñun murid diñ ci war a jànge lu bari nun murid yi dañ cee war a jàngee lu bari mooy ni lislaam réyale julli mooy ni lislaam réyalee julli xat-xat ya sëriñ bi nekk woon ak xat-xat ya nga xam ne sëriñ bi nekkee woon na ko ne bu doon sarixa rek nga xam ne bu doon sarixa rek julli da koy wàcc julli daf koy daal di wàcc julli ndax julli ba nekkee ci barab boo xam ne mënoo faa julli boo nekkee ci barab boo xam ne mënoo faa julli téere yi diñ koy misaale ci Te- ku gaynde tongaloon ci garab téere yi dañ koy misaal ci ku gaynde tamaloon ci ab garab te mën a wàcc ci suuf te mënoo wàcc ci suuf ba jàpp ba jàpp wala nga tiit wala nga tiim boo wàccee it te boo wàccee it gaynde gi def ci yow lu baaxul gaynde gi def ci yow lu baaxut boo nekkee ca garab boo nekkee ca garab ga ba waxtu wa jàll ba waxtu wa jàll suñ ne waxtu wa doo ko fay dañ ne waxtu wa doo ko fay te doo ko julli te doo ko julli
dafa mel ni mbir mi rek noonu yi rek la meloon. dafa mel ni mbir mi nag noonee rek la demee woon ci sëriñ bi. waaye ak gëmam yàlla. waaye ak gëmam yàlla. bëggam yàlla. ak bëggam yàlla. moo ko indi loolu mu def. moo ko indi loolee mu def. nee na jàpputoon ne. nee na jàpputoon ne. bu wàccee ci géej gi. bu wàccee ci géej gi. suñu borom dana ko defal xar baax mu mën caa julli. suñu borom dana ko defal xar baax yi mu mën caa julli. waaye dafa xam ne. waaye dafa xam ne. mbooleem ponk lislaam yi yëpp. mbooleem ponki lislaam yëpp. lu ci nekk. lu ci nekk. Seydina Jibril. Seydina Jibril. moo wàcc. moo wàcc. jox ko yonent bi. jox ko yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. muy koor. muy koor. muy aj. natt asaka. muy natt asaka. yëpp moo ko jox. yëpp moo ko jox. waaye julli nag. waaye julli nag. dana ko demal indil ma. daf ne demal indil ma yonent bi. mooy laylatul israa wal mi'raaj. loolu mooy laylatul israa wal mi'raaj. ci la ko joxee julli. ci la ko joxee julli. juróom fukki julli la ko jox. juróom fukki julli la ko joxoon. bi muy wàcc. bi muy wàcc. avec Seydina Moussa. ba taseeg Seydina Moussa. mu ne ko loolu sa xeet wa attanuñ. mu ne ko loolu sa xeet wa attanuñu ko. dellul te yàlla mu wàññi. dellul ca yàlla mu wàññi ko. di ko def. di ko def. di ci wàññi juróom. mu di ci wàññi juróom. am des juróom. ba mu des juróom. mu xam ne nag. mu xam loolu ni mu itteelee suñu borom. mu xam ne nag loolu ni mu itteelee suñu borom. am ne ko ñëwal jël sil ma ko. bam ne ko ñëwal jël sil ma ko. indil ma ko. indil ma ko. loola lu rëy la. loolu lu rëy la. kon bakkanam. kon bakkanam. warut a fekk. warta fekke. julli jot. julli jot. noppi mu bañ ko def. ba noppi mu bañ koo def. ak lu ko ci mën a. ak lu ko ci mën a fekk nag. loolu nag bind la boo xam ne. loolu nag bind la boo xam ne. war nañ ko teg suñu war nañ koy teg suñu xanam. di ko fàttaliku waxtu wu ne. di ko bàyyi xel waxtu wu ne. lii koy symboliser na. li koy muy julli géej gi. lii di ko mandargaal muy julli géej gi. war nañ koo jàpp bu baax. ñun murid yi war nañ koo jàpp bu baax a baax a baax. te fonk ko. te gën cee def suñu fulla. gën koo sellal. te gën koo sellal. te gën koo bàyyi xel. dellu rek. soxna si mu dellu rek ci soxna si. ñu ngi koy sant bu baax. sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax. at yi mu ko def. at yi mu ko def. am ci ndigal. te am ci ndigal. lépp rafet. lépp rafet na. waaye danañ gën a ànd ak moom. waaye danañu gën a ànd ak moom. fu ko sëñ bi bëggee rek. fu ko sëriñ bi bëggee rek. danañ ko ci wéttali. ba loola am. ci barkeb sëriñ bi. nee na mi ngi leen di sant bu baax. waaw. nee na kon boobu ñu eggalee rek mu ñaan ñu ànd dem ci soxna si. waaw sëñ Papa ma. waaw sant nañu baax a baax. jërëjëf salaam mu ne nga nuyul ko. di la ñaanal nag bu baax ndax xam nga lu tax Olof Njaay day wax ni koo xamul noo koy def na mu la defa tax nii nga dégg sunu sang bii muy sëñ Fall moom sëñ Soy umbul kenn bëggoo dara lu baax rek ngay wut ci moom ba ñëpp seede ko koo wax mu ne soxna Maam Boussa moom Cheikh Abdoulaat moom sëñ Fall moom sëñ Soy loolu lu doy war la waaye nga tekk si ndigg rek doon bàyyi Fallam bëggoo teraanga adduna bëggoo dara yow yàlla nga bëgg ak sëñ Fallou sëñ kon yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla na la yàlla fa cat liggéey bi ngay liggéey ci kër gii di ko jeex yàlla na ko sëñ Tuubaa teg sa loxo ndax sëñ Tuubaa sa maam nag sëñ Tuubaa sa maam nag doy na tiitar moom ñu ni déet ñu ni kan ñu ni Cheikh Abdoulaye mooy sama baay nee naa ku ni Cheikh Abdoulaye mooy sama baay loo baax doyul waaye ndokk ba nga nekk ci yoon wa jaan moom bu la màttee bul seet ndax góor laan jigéen li lugal rek wax ko lug rek on a ab sa galas kii mooy ab sa galas di kenn ci soodu xumba dama ko jox ma wax ñaari baat du soba yàlla incha allah. sant Sëriñ Tuuba di sant bu baax a baax nag ajaratu soodu xumba mi tax ñu am lii tey ndax ñi gàmm bari na ñi dem ci gàmm bari na waaye ñoo fi gàmm dëkk nag moo jafe ñu
ajaratu Soodu Xuma dafa fexe ba ñu dem fa gàmmu dëkk ku ne xam na ne gàmm kër sëñ Touba la dëkk kuy gàmm di gàmm ba ñëw kër sëñ Touba da nga xam ni ñëw nga ci gàmm ñu sant yàlla bu baax Mbàkke nag sant yàlla yàggal la fi yàggal fi sëñ Fallou mi nu fi fekk nga xam ne ñun sëñ Fallou moom fu mu doon rek mooy suñu péete ndax ñun sëñ Modou Moustapha Falilou moo nu féetale woon nag sëñ Fallou rek ba naan ab sa galas yàlla boole mag ajaratu Soodu Xuma mii nag ba mu teg nu ci yoon ñun ñii ànd ak moom ñëpp kii mooy ajaratu Anta Kare moo yor alxuraan ji moo koy jàng moo ko ajaratu Soodu Xuma moo indi gaal yi kii mooy ajaratu Aram Kebe mboolem kuy jigéen te nekk ci julli géej gi mooy sa jëwriñ te mooy defar café gu ñëw ci gàmm gi rek Assa Ndiaye mais moo koy defar ak ñii ñëpp nag ñii ñëpp te ni ñu mel ñëpp nag ba ñu ci sant yàlla ajaratu Soodu Xuma la jabalewuñu fenn lu dul ci sëñ Touba rek ba ko nu gis sëñ Touba rek ngay gis ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér di la koy ñaanal Mbàkke Balla bi ma sañoon soxna si ak yéen ñi waa ngeen jàppante bu baax mu nekk buntu bi sax fii xam naa nga daaw xéewal yi ñëw foofu yëpp daaw moo ko togg waaw xéewal yi ñëw foofu yëpp daaw moom mii moo ko togg mais da koy barkeeloo ci yëf waaw te ñu bëri gisuñu ko sax Cheikh Fall mooy maamam sëñ Touba mooy maamam ginnaaw xam na ne sëñ Touba gang ci moom ba pare mu liggéey Cheikh Fall ci kër gi sëñ Fall da koy sagoo moom lu mu day sagoo sëñ Fall bu baax waaye sëñ Fall da koy sagoo bu baax a baax la preuve mënu ngeen a ñëw ba dem mu ñaanal leen ngeen dem mais dana yéeg leen ci kaw ci soxna si ba pare ne ma yóbbu leen ci soxna si waaw ma ne leen rek moo ma ci intéressé mooy bu ma sañoon soxna Sooda ak sëñ Pape ak njaboot bi ngeen ànd ak moom ci lépp même bu dul lii même bu dul julli géej gi ndax boole sëñ Tuubaa da dul rek lii prétexte la rek waaye la ngeen mën a def bëri na xam naa ne ba ca ngalit googu ngeen dëkk ndax Sooda Xuma daw soxna Sooda Xuma daa mu ngo daa wax ak man ma ne ko yow xuma nga sa ma ne ko xanaa ngalit nga dëkk mu ne ma falaa dëkk ma ne ko maa la xam ku dëkk Pekes war ngaa xam ngalit waaw ndax ñi sant xuma ñoo moom ngalit waaw loolu daal laa ci doon yokk kese waaw teraanga yi nag la yónnee sëñ bi waaw vraiment nga ñaanal leen bu baax soxna Sooda nee na ndax waaw ko gën a yéem waaw moom ça fait fanweeri at ak ñaar mi ngi liggéey ci julli gi wax boobu da ko fàtte sànq bi ma ñëwee no xam nga bàyyi maa jox tey looy koy ñaanal mu ne ma bàyyi looy def te nga ñëw digal ma dal mu ne ma li ma gën a fàtte ci sama diggante bi ma sëñ Muntaxa booleeg sëñ Fallu mooy dafa ne ma keroog man fii ñëw naa ñoo ànd ci guddi timis bi sëñ Muntaxa di wax loolu nee na sëñ Muntaxa dafa ni fanweeri at ak ñaar wala ñett yéen bi ci julli géej waaye bi ma joxee liggéey bi sëñ Fall bu soñ yéen a nga xam ne yéen a ngi soog a tegoo ca xàll wa jëm ca yàlla moom loolu da ko def àll diggante sëñ Fallou sëñ Muntaxa day luñu man li ma ci xam man day lu mu mënut a wax waaw ndax li ma ci xam daal xëy na ñaar mais man li ma ci xam du li ma mën a wax daal mais bettu ma daal ci sëñ Muntaxa def loolu rawatina nag la ko jiitu muy diggante sëñ Muntaxa ak sëñ Soñ dafa bëri daal kër yi dafa bëri foofu waaw loolu te sëñ Fallou mi maanaam dafa jaayante moom laa wax sànq fee fii biñ fi doon ñëw ñun di xëy di ko rato di ko bale compliqué woon na de fii ay montagne la woon léeg-léeg bu ñu dajalee tracteurs yi koy wàcce dañ naan la heure bu jot 300 000 ngay fay bu pour ñu matal 300 000 problème la mu wàcceel ñu benn wàcce demaat keroog biñ nee ba bandi yi dëkkoon fi yëpp di dogale nit ñi bi sëñ bi toogee fii ba fii tàlli ba ñu rotu ko ba mu set sëñ bi toog ci digg bi xam nga lu mu ñu wax suuf si ñu toog nii moo njëkk a sant yàlla tey donc loolu la ñu wax gis nga bandi yi fi dëkkoon ñoo ñëw tàllal ko loxo mu ñaanal leen ñu dem kenn dàqu leen kenn tëju leen kenn defu leen da ñoo fi jógal seen bopp def bi muy ñëw fii merul nii àlle na ruqe na mu am ngan dem këram fee yoo mu bàyyi ko fa ñëw dëkk fii ci àll ba lii fekk ko dëgg yàlla lu mat plus de 200 élèves ñi ngi fiy jàng internat la lépp charge am la bu ubbi fi école primaire ubbi fi école secondaire agsi nañ ci 3e ren 100% lañu am noonu la ñu continuer ba terminal te ñetti at nga mokkal alxuraan lépp mi ngi ci loxoy soxna si
waaw mais damaa xam ne rek soxna si moom àndam ak soxna Sooda waaw soxna Sooda nag ku baax la balaa lii di am man mii daan ñëw ci man heure bu daan def julli géej gi daan ñëw na ba kër ga ànd ak sëñ Pape mii waaw ne pour ñu jàppale ko ci ma jël taalibe yeeg yëpp boole ko ak moom waaye daf ma fi daawul fekk nag mais toujours njaboot gaa ngi ko waaye bi ci sëñ bi duggee nag amatuma programme fa ne waaw léegi daal moom soxna Sooda mooy suñu jëwriñ daal léegi ci yëf yi ñun ñu ngi ci ginnaawam waaw loolu lañ bëgg de xam nga daaw lu ma naroon daaw dama noon dañuy jël bateau dugal ci sëñ bi mu def tuuru Dakar daal di teere ci géej gi quoi comme ni sëñ Touba wàcce woon ci géej gi mais waaw dañoo amagul solution buy wàcce nu muy wàcceeg mais loolu mooy sama programme te loolu foog ñu def ko xam ne port lay duggee port def tour wër île de Serpent ginnaaw Mamel wëri daal di teere nag yow waaw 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 yaarama ngi ne kema yaarama ci yow laay wax de waaw mu nga waaw kay yéena tak dégg nga pap ke mooy yaayam yaarama mbay waaw waaw xuma la san xuma waaw def pour la première fois moom éwala bi ba fu mu nekk ni dernière réunion bi parti ñu jóg waaw li ñuy sante suñu borom mooy liggéey bi soxna su baax si di soxna Sooda di ñu liggéeyloo dafa xool ndaw ñu bëgg a liggéeyal Serigne Touba mu ànd koog ñoom ma lay seedeel na nag ku mat jëwrin moo ñu yabal muy soxna Sooda ku dut jàmbaar te ñemewoo doo ànd ak moom ku sëñ Touba bëgg te dimbali it doo ànd ak moom waaye may dénkuwaat comme nii ko sëñ bi waxee sëñ Mansour soxna si lu ñu ci wax rek yàlla defal na ma tawféex bi ñu dund koog moom xam nañ bu baax a baax lu ñuy wax ba tey màggalu sëñ Abdoulaat ñun ñi ngi koy mottalikoo ci soxna Kiné ci seen digal kon nag soxna si lii ñu dénk man dafa gën a dalal sama xel dama amoon bis boo xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké lañ ko jagleeloo délégation boobu keroog Serigne Sidi soxna Kiné la ko teg mu jël soxna Khady ak ñoom ñii ak sëñ Abdou Karim ak ñoom ñëpp mu am taxawaay gu tawee gum ci taxawoon te gëm naa ne liggéey boobu suñ borooma ñu bëgg a dimbalewaat ngir ñu sofu ci biir liggéey bi ndax ju liggéey gi li soxna si bëgg damay fekkee mu di ko wax mooy feek samp ñu ay baas ba biir Yoof samp ko ba croisement Cambérène lépp di ay baas te sëñ bi tax moom gisagut ne li ko Serigne Saliou Mbacké joxoon yegg nañ ci te loolu gëm naa ne comme sëñ bi teg na ci loxo ba ñun am nañ ci tawfeex ndax bokk nañ ci ñun dénkoon ñuy seeti imaam yi yàlla def at min fi njëkkee ñëw jottal ci ndigal bi mu yabal Serigne Bassirou ñu jaare woon ko ci sëñ Mor at ma sa topp sëñ bi ci boppam jël ndigal ne ko mu koy jiite ñun ñu gën ci sant yàlla kon nag Mbacké ñu ngi leen di sant waaye nag danañ jotal yóbbante bi te danañ xaar incha allah comme noonu leen ko bëggee rek fas yéene nañ ko àndee noonu ñu ngi sant bu baax Mbacké di sant bu baax di gën a dénk suñu yaay yi ñoom it dañuy jàmbar yoo xam ne ñoom ànd nañoo ak soxna si ànd goo xam ne ñaanal leen wér ngir ñu mën ko gunge ñaanal leen xéewal ngir ñu mën ko gunge suñu yaay ji sànq ba ñuy ñëw wér na ma wér Serigne Touba ne munul ñëw ndax am na lum jàmbat ci boppam ndaw lu ko jàmbat sax doo jóg waaye moom dafa ne pas-pas bi mu am mooy yegg si Serigne Fallou siyaar ko kon suñu ñëwee mu fexee jaayante ba yéeg ci kaw fii ba mën a yegg si fii Mbacké maa ngi lay ñaan nga ñaanal leen